léegi nëbadaay waaw da ngay jël mooy moringa mooy nëbadaay mooy saab-saab ci wolof ngay sap waaw nëbadaay boobu boo ko jëlee nga bu xob yi tooy yi nag ngay wut boo ko jëlee nga raxas ko ba mu set dugal ko ci gën wis ko ba mu xaw a bu tooy noonu rek nga dëbb ko boo ko dëbbee dëbb ba mokk dina génnee ndox xam nga booy dëbb day génnee ndox boo paree nga koy jël nal ko naj ko wala nga jël ko dugal ko ci machine yooyu ñuy defee mixer nga mixer ko rek mu nekk liquide soo ko defee mixer da ngay jël benn coton bu dee da ngay faju sinusite da ngay jël coton nga laxas nga tooyal ko ba mu tooy nga dugal ko sa biir bakkan tooyalaat ba mu tooy nga dugal ko sa bakkan dina saf nag mais da ngay def nii rek buñ 4 minutes 5 minutes rek nga dindi ko soo ko defee ci suba si da nga koy def ci ngoon gi nga def ko maanaam par exemple boo ko defee jeudi bi mën ngaa toog ba jeudi bii di ñëw nga renouveler waat ko ni nga ko defoon matin soir jeudi bii di ñëw nga renouveler waat boo ko defee même jeudi tay bii rek dootoo gis mu sonal la mais soo ko renouveler 3 fois mën nga toogaat 1 an dootu am problème kooku bu ngeen ko isin pour ku mënta defar recette bi mën nga commander produit rek mu nekk traitement sinusite bu efficace